jullit bi bu bëggee nekk jullit dëgg mel na war a mel war nay def xelam ci an nafxu fi suuri bi ñuy ëf bufta bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi alquran ne laa taatikum illa baxtatan du ñëw mukk lu dul mbetteel dana fekk nee na ñaari nit jàppoo piis di ko meetar di ko jaay duñ ko lemaat sax bufta bi ëf nit dana tàmbali tabax mbal di raax mbalkaam du àggale sax raax ba maanaam daal lu mu la fekk fa lay doxe nga xam ne kon foofu science jëmu fi bu ñu seetee xam ne économiste yi fi ñuy xalaate maanaam tukkital adduna yi dem ba kenn amatul loo lekk géologue yi ñu koy xalaate ak astronomie ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ca fa ngay spécialisé ngay xalaat dégg nga di ko taxaw saa waaye di nga xam ne noonu la ko mu xaqiqoona yi xamee dëgg-dëgg ñoom wuti naag yooyu yëpp ñoom ñoo gis li nga xam ne moom la yàlla xibaar ak bu yonentam la naka noonu gis nga li ñuy wax les savants atomistes noonu ñu dessiné seen montre bi ñu tuddee horloge de la fin du temps nga xam ne diggante 1940 48 ak léegi réglé nañ ko fi ñeenti yoon bépp boo xam ne événement bu mën a tukkal adduna moo xam dégg nga arme nucléaire la bu ñu inventé wala loo xam ne lan xam nañ mën a tukkal adduna ñu avancé montre bi mu wuti minuit waxtu woo xamee ne lu indi paix wala leneen loo xam ne découvrir nañ ko wala ñu inventé lu war a mën a indi itam jàmm war a mën a defal adduna ñu dellu ko retardé ba nga xam ne dañu ne bu àggee ci minuit la saa di taxaw loolu yëpp ay xalaat la li ñu tuddee taxmin rek la ak i njort waaye li nga xam ne mooy am dëgg di am dëgg mooy li nga xam ne moom la ñi nga xam ne dañoo jaamu yàlla ba seen xol set ba ñuy janloog lawhul mahfuus xam la fa ne dégg alxuraan yàlla may leen dégg wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu wax mooy dëgg te ñoo ko xam gis nañ ne buñ ne kon jullit bi ngir mu nekk jullit dëgg war nay def xelam itam ci an-nafxu fi suuri boobu ñu waxoon Israafil mi nga xam ne mooy ëf bufta bi nanga seex na ba tey maanaam trompette bi nga xam ne moom lay ëf muy bufta bi du déglu lu ñu ndigalal yàlla bis boo xamee ne suñu borom jox na ko ndigal ba mu ne ko ëf bu keroogee baat bu tir boobu bu tiis boobu dana tax njaa àlli sax ci it day ñëw ci kër gi di wettali ko ci nit ñi day gën a tar rek lu mu gën a nii ba adduna bépp di raak lépp lu tooyoon woowu lu doon dund dee day daan xëf suuri nafxatun waaxidatun wa humilat al-ardu wal jibaalu fa dukkataa dakkatan waaxida bu boobaa naf bu njëkk bi nga xam ne maanaam ëf bufte bu njëkk bi salla sunu borom tabaraka wa taala wax ci alquran ne bu boobaa fa fazaa man fi samawaati man fi l-ardi illa man sha allah ñamu setti ne ñoom rek ñoo dul tiit muy ñeenti malaayika yi muy sidna jibril sidna mikaayil sidna israil sidna israfil ñooñu nga xam ne ñoom méngoo woon mbiri jaam ñi bu ko defee ñoom ñeent rek ñooy nekk di dund suñu borom daal di digal israil mu daal di rocc ruuxu jibril daal di rocc ruuxu israfil rocc ruuxu mikaayil moom dong mu ne ci mu taxaw ba mu defee suñu borom daal koy digal mu dee ñeent fukki at jaam yàlla yëpp nekk barsax dara du yëngu lu dul suñu borom wa yabqaa wajhu rabbika zul jalaali wal ikraam